asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di jaare di leen nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam tey nag dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci benn mbir bu am solo te mooy sortie bi nga xam ne moom la Amadou Ba def sortie bi Amadou Ba def nag am na lu mu jur li mu jur mooy ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim le journaliste mercenaire génn na wax na parce que c'est un mercenaire koo xamante ni moom intérêt rek na nga ko fay mu génn waxal la dañoo bëgg nag revenir ci ay propos ndax Amadou Ba bi mu génnee wax ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko def na ko enfin génn nga wax nga ndax sax nga bàyyi làqatu ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy yenn journalistes yi ak ñi ngay fay léegi nag maa ngi lay invité débat public entre man ak yow ñu organiser ko bu ko defee ñu wax ci situation réew mi mais loolu ban ministre moom moo osé wax loolu nga xam ne yow bu cee perte day am yow ministre bi yaa ciy perte xam nga débat public aux États-Unis day am tey candidat yi nekk aux États-Unis bu ñu dee dem élection présidentielle dañuy def débat public bu ko defee ñu xool kan moo gën a xarañ kan moo gën a maîtriser état kan la projet am gën a taxaw loolu nag moom la Ousmane Sonko invité ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba mais loolu bala ñu ciy dellusi dañuy wax tuuti rek leeral ci kàddu Cheikh Yérim yenn rek ndax daf ne 500 millions yi nga xamante ni waa Pastef dajal nañ ko ci Dakar Arena nee na loolu du dëgg amut parce que réew mi situation bi nit ñi taluñu luy lekk taluñu luy naan loolu kay ndamu Pastef la parce que nit ñi bu dee taluñu luy lekk taluñu luy naan te Ousmane Sonko laaj 1 milliard gars yi joxe ko mu ne loolu c'est pas vrai maanaam moom dafa nekk un journaliste boo xamante ni mën na weddi mën na wax mais dafa teg benn preuve te ñi ci réalité te nekk biir Pastef xam nañ ne Ousmane Sonko joxul kenn benn kaar même les politiciens xam nañ ne Ousmane Sonko éthique ba mu nee woon démb ba tey ci la nekk nee na Ousmane Sonko dafa jox nit ñi ay kaar ñu ñëw ba Dakar mu jox leen xaalis ndax ñun Sénégal lañ ne xam nañ bu baax ñu koy rappeler ne ko yow Cheikh Yérim Kéba Mbaye waxoon na la sache qu'au Sénégal il n'y a pas une personne qui ne soit pas éveillée Kéba Mbaye waxoon na la Sénégal kuy nelaw fanaanu fi fii it kuy nelaw fanaanu fi ndax xam nañ yow à chaque fois boo waxee rek kan ngay waxal ak kan moo la tax a wax ndax Cheikh Yérim instant bii ñu toll nii yow fii ñuy dégg ñiy diriger réew mi fa nga waroon a nekk parce que ba ngay jug ba ngay yeewu ba ngay charmer sénégalais yi ku ci nekk di naan Cheikh Yérim loolu du léegi kon boo delloo ginnaaw ba nangoo laqatu ci ay ginnaaw politiciens di wax rek war ngaa xoolaat sa bopp dafa waxaat aussi leneen mu ne maanaam problème ASER nga xamante ni Jean Michel moo fa ne mu ne foofu scandale dafa am scandale boo xamante ni Jean Michel nee na démb kii nga xamante ni moom mooy Thierno Alassane Sall nga xam ne nekk na ministre nekk député moom Jean Michel muy un simple DG mu ne ko man invité naa la débat public foo ko bëggee noo ko bëggee ak journaliste bu la neex na ko organiser bu ko defee man ak yow ñu toog waxtaan ñu leeral affaire ASER mais xanaa scandale fu mu am kay ka jiite direction boobu noonu nangoo génn wax léegi kay nañ déglu Thierno Alassane Sall moom mi porté woon combat boobu bu fekkee li muy wax dëgg la na jug affronté ki nga xamante ni moom mooy Jean Michel loolu benn la ci li Cheikh Yérim waxoon ñu xamal ko ne ko moom loolu mu wax dara amu ci mu waxaat aussi leneen dafa waxoon tamit daal ne lii nga xamante ni moom mooy woote bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko woote ñu dem ca Dakar Arena mu ne loolu nekkul amut parce que lañ fa dajale ci xaalis du dëgg Kopar Express Pastef ñoo ko moom su la neexee ñu duy ci xaalis ba mu fee mu ne Cheikh Yérim bu dee mu ne Ousmane Sonko léegi bu dee ay 4000 personnes noo koy déglu mais ñun ñëpp gisoon nañ ne keroog Ousmane Sonko ña ko doon déglu bi muy def direct bi presque egg na ci 500000 vues loolu ku ne gis na ko tey boo duggee yow mii nga xamante ni tey yaa ngi may déglu xoolaatal vidéo am yooyu noonu ba xam doo gis li may wax direct boo xamante ni 40000 vues nga am directement ñoo xam ne ñu ngi lay seetaan loolu defe naa ne li ñuy wax naan jàkka jaa nga ku mën a noddal na ko Amadou Ba def ba xam dana am la même chose démb ku ne gis na li nga xamante ni moom moo xew kon Cheikh Yérim dafa nekk un journaliste boo xam ne moom day wax te li muy wax nag mooy dafa am ñu muy waxal ñoo xamante ni xëy na ñeme wu ñu wax ba pare mu yaakaar ne nag moom borom xam-xam la te li ko sëriñ buub waxoon ne ko xamoo dara bés bu sénégalais xamee ne xamoo dara rek da nga xam ne yow mii xamoo dara maanaam nit la koo xamante ni
day teggi dara te du fa teg dara lu dul ay commentaire ku xam dara xam ne Cheikh Yérim commentaire kese lay def boo waxee mu ne moom day émettre ay idée mais idée boo ko émettre da ngaa war a xool naka la ñu développer idée bi ba mu jur dara mais teg ay idée rek loolu doxalul Sénégal. léegi nag dafa waxaat leneen lu am solo mu ne li nga xamante ni moom mooy waxtaan entre ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba ak Ousmane Sonko ba la ñuy ñëw ci loolu sax dañuy ñëw ci système parce que daf ne le système Ousmane Sonko ci la bokk Mimi Touré ci la bokk nangam mu ne Ousmane Sonko li muy woowal système du dëgg mbokk yi ma xamal leen ne moo ko tey te xam ne le système c'est des pratiques c'est pas des personnes système bi ay pratique la yoo xamante ni ay personnes ñoo fay ñëw ci misaal nu ma la ko doon misaale su nee école mais école bii nga xam ne moom lañ yore muy école française bii dañ fay yóbbu ay nit ñan fay yóbbu nag su fekkee dañ faa bàyyi programme ba bàyyi fa la fa nekk continuer di ko def kon école française bi mooy continuer di dem waaye nit mën na jóge ci école française boobu noonu dem tey ci école arabe boo xam ne diine lañ fay jàngale mu continuer di fa jàngale diine maanaam moom di fa joxe xam-xamam kon da ngay gis ne jàppal ne école bi moom mooy système nit ki moom nit la tout simplement kon nga gis ne kon nit mën na nekk ci benn école di fa topp programme di fa suivre mais bu génnee dem ci beneen école ñu tegal ko beneen programme boobu lay topp moom lay wéyal kon système mënta nekk lu dul mënta nekk nit système ay pratique la yoo xam ne dañ koo teg mais nag nit ñi ñoo koy exercer Cheikh Yérim nag xam na loolu xam na ne système mënta nekk nit c'est des pratiques mais li ñuy wax rek saay biir boo ko amee moom loo gis rek da nga naan lu sa waay sa noon def rek da nga naan du lu baax moom foofu la toll Pastef mënunoo def lu baax loo xamante ni Cheikh Yérim Seck dana ko gis mënta am moo tax ñun continue ci moom pour maanaam muy apprécier wala muy wax yenn yi waaye daal fu mu waxee ñu génn tontu ko beneen ba ci topp mooy débat bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax ne da koo bëgg a def ak Amadou Ba kenn fàttaliwul ci histoire politique bu Sénégal foo xamante ni un premier ministre bu exercer actuellement métier buy exercer maanaam li nga xam ne moom la ko jox mu ne un opposant un leader de l'opposition kaa ñu def débat loolu de Abdou Diouf mi ne woon premier ministre loolu defalu ko woon ki nga xamante ni moom mooy Ablaye Wade ndax musu koo xalaat musu koo ñeme ndax xam na ne loolu risque la ci am waaye aussi loolu ki nga xamante ni tamit aussi moom mooy Habib Thiam loolu defalu ko woon waaye loolu ki nga xamante ni moom mooy Habib Thiam xalaatu ko woon defal Ablaye Wade waaye aussi premier ministre Ablaye Wade yi amul kenn ku xalaatoon defal loolu sa opposant direct du ki nga xamante ni moom mooy Idrissa Seck xalaatu ko woon xalaatul deful loolu ak Tanor Dieng amul tamit Souleymane Ndéné Ndiaye xalaatul def loolu ak Tanor Dieng wala Moustapha Niasse waaye aussi ministre yu Macky Sall moom Amadou Ba ñaata yoon la ko Ousmane Sonko tëgg ne ko kaa ñu def débat public man ak yow fii te fekk boobu Ousmane Sonko moom moo nekkoon ci opposition Amadou Ba nekk ci di premier ministre mais da koo bañ léegi bu ñu demee nag ba gis le contraire ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko taxaw ne débat public laa bëgg man ak ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba Cheikh Yérim ne Ousmane Sonko se cherche maanaam dafa bëgg a defaraat deram crédibilité am la bëgg a defar da koo ñàkk ndax dafa bëgg Amadou Ba may ko ora mais quelle analyse bu banal koo xamante ni yow moom moo yore lenge yi nga xam ne moom moo nekk ci risque ndax moom su ko Amadou Ba gañee ci benn point rek ñu ne kon Amadou Ba moo ko gën a xam état surtout risque sax ñu jëm ci ay élections législatives kon débat bii nga xamante ni moom la Ousmane Sonko woo Amadou Ba ne ko dama bëgg nga ñëw ñu waxtaan ci situation réew mi Amadou Ba su fekkee ne moom li muy wax dëgg la ak conférence de presse ba mu def démb lépp na ñëw def débat bu ko defee sénégalais yi war a xam nag réew mi fii ñu toll nii kan moo nekk ci dëgg ak kan moo nekkul ci dëgg nee na la da ngaa falsifier ay chiffres nee nañ la aussi da ngaa yóbbe dëkk bi ay bor yu bari nee nañ la aussi PSE baaxul kii la wax loolu mbokk yi kon loolu mooy li ñu leen indiloon kon li ñuy wax rek mooy ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba moom def na conférence génn na nee na Ousmane Sonko dafa falsifié li mu wax ne dafa falsifié ay chiffres du dëgg Ousmane Sonko li mu wax ne situation réew mi fa la nekke du endettement loolu yëpp amul nangam ak nangam soo waxee loolu ki nga xam ne nekk na premier ministre moom mu ne léegi man bëgg naa ñu ñaar ñu jàkkaarloo waxtaan ci situation réew mi ci endettement bi ñuy wax ci chiffres yi su fekkee ne yow ku cohérent nga de ci sa démarche ba génn bëgg leeral
ki ngay doon waxal ne la ñëwal ñu leeral ci sénégalais yi débat boobu da nga ko war a dem wuyu ji waaye tamit dañuy revenir aat rek ci propos Cheikh Yérim Seck yi mu ne PSE mooy plan bi gën a baax plan bi nga xamante ni moom la africain yi soxla plan bi nga xamante ni pays bu bëgg a développé ci Afrique dañ naan la demal Sénégal ñu formé la ci PSE Cheikh Yérim moo wax loolu démb bi mu léegi nag kon su fekkee PSE mooy plan bi gën a baax te 2024 10 ans ngi nii ba léegi ñu ngi déroulé PSE biñ koy déroulé ba léegi moom Cheikh Yérim mu ne Sénégal nit ñi amuñu lu ñuy lekk amuñu lu ñu naan lu ñu lekk ak lu naan lan tal kon yóbbuwuñu xaalis ca Dakar Arena kon nga gis ñaari wax yooyu dañoo waroo su fekkee réew mi amuñu lu lekk amuñu lu naan lu ñu lekk ak lan tal ba pare nga ne PSE moo nekkoon plan bi gën a baax te PSE ñi ko doon déroulé ñoom ñoo teg situation réew mi fii mu nekk nii kon ñi doon diriger PSE xamuñu dara loolu lay tekki tout simplement ndax su fekkoon xam nañ dara kon PSE nekk plan bu baax kon duñ ñu bàyyil bor yi duñ ñu bàyyil sàcc gi nekk ci réew mi ndax ñi muy jël exemple ñëpp ne wax nañ ne nangam ci réew mi ay Birame Touré ak yooyu mais ñooñu ñoo yàgg a dénoncé ay 29 milliards Mame Mbaye Niang ak ñeneen kon moom li mu war a wax mooy bu fekkee PSE lu baax la te ñun ñëpp xam na ne PSE lu baax la peut-être am na lu manqué mais kon situation bii ñu nekk ni Sénégal kan ñooñu ñoo ko yóbbee mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yoreen réew mi tam ñoo yoreen PSE kon ñooñu compétent wuñu kon nag li ñu koy wax Cheikh Yérim mooy kon ñii indi vision Sénégal 2050 nan leen ba ñu dérouler après le 29 aussi les Sénégalais vont juger mbokk yi loolu lan leen indi loon tey mu nekk loo xamante ni bëggoon nañ koo partager ak yéen di leen ñaan nag ngeen abonné suñu seen YouTube DBT bu ko defee ñu gën a mën a waxtaan ak yéen ci yu bëree bëri kon loolu mooy analyse bi ñu leen indiloon tey xam naa beneen analyse bi incha allah dinañ ñëw ba tey ci sotti Cheikh Yérim li mu wax ci li nga xam ne moom mooy élection yi ne xëy na mënuñu ko organiser état gëmul ne mën nañoo photocopier li nga xamante ni moom mooy lu mat 8000 bulletins extra waaye tamit ñu seetlu loo leen lenn rek ba tey. ci waa Sen TV xool leen journaliste boobu ñuy wax Ndeye xaw ma nan Ndiaye su ngeen ko seetloo bu baax a baax moom su invité koo xamante ni day sànni xeel ci gouvernement bi da ngay gis ne kanam gi day leer day kontaan xol bi day sedd ndax loolu mooy rôle journaliste ndax loolu journaliste dafa war a nekk yow lépp loo xamante ni ndax journaliste dafa war a fonk débat contradictoire journaliste da nga faa war a teewal koo xamante ni nekku fa mais journaliste boo xamante ne yow chaque fois question bi ngay posé ak li ngay bëgg mooy luy gàqal deru état Ousmane Sonko ak ña fa nekk nga xam ne say question sax doo ko approfondir pour essayer pousser kenn ko sa invité pour ci loo xamante ni dana mën a tax mu leeral lu bare parce que Ndeye Fatou Ndiaye moomu umpalewul affaire ASER umpalewul affaire Cheikh Tidiane Dièye ak affaire ONAS xam na ci lu bare ndax journaliste la kon lan moo tax bu invité nit mu nekk ci di wax loo xamante ni ci état la lan moo tax moom tey du pousser nit kooku noonu pour que mu mën a génne yeneen kàddu yoo xamante ni day nekk loo xamante ni day nekk faveuru état bi du ko def mukk de da ngay gis ne kii dafa kontaan xolam dafa sedd parce que ni ñuy dalee état ni ñuy dalee Ousmane Sonko neex na ko loolu nag seetlu la boo xamante ni yéen ñëpp maa leen wax ngeen demaat xool vidéo yu démb yi da ngeen gis ne moom bu invité koo xamante ni ci opposition bi la bokk day kontaan waaye bu invité koo xamante ni ci état la nekk da ngay gis ne day sol mbubu journaliste am di poser question yoo xamante ni parfois ay coup bas la pour juum loola waaye nag li ñuy wax naan ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp ku dem ba télévision di def yenn yi nit ñi danañ xam su ngay féete kon dañ koy tëjee rek ak li nga xamante ni moom la Kéba Mbaye waxoon Cheikh Yérim Seck te mooy sas ko Sénégal il n'y a pas une personne qui ne soit pas éveillée Sénégal kuy nelaw fanaanu fi Cheikh Yérim la Kéba Mbaye waxoon loo war a bàyyi xel la fii kuy nelaw fanaanu fi lu waay nekk ak nu mel rek nit ñi xam nañ ko mbokk yi loolu moo doon suñu vidéo tey beneen yoone dana ñëw ak yéen ci élection yi jërë ngeen jëf